sëñ Saliou maa ngi lay siyaare bu baax di la bégee amoon benn laaj rek bu jëmoon ci Firawna ak yenente yàlla Muusa keroog bi ko yàlla di labal bi ko ndox mi di wan dañoo gis ne alxuraan saxal ne ci suurtu Yunusa wax na baatu seede yi maanaam Firawna tuub na te yenn ci boroom xam-xam yi may dégg ñu naan Firawna yéefeer la ma bëggoon ci ay leeral ndax ku wax baatu seede yi mënuñu laa jàppe ku tuub wala dafa am sew-sew bu ci nekk loolu daal bëggoon nañ ci ay ndimbal ndax nit mun nañu ne tuub na ba noppi wëlbati ko di ko woowee ab yéeféer loolu daal jaxasoo nag sunuy bopp ñu bëggoon ci ay leeral jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di delloo am nuyoo te di leen delloo siyaar bi tey ñaan yàlla noonu Sëriñ Tuubaa boole yool bi. noo ngi rafetlu it bu baax a baax seen laaj bu am solo bii ngeen laaj te mu jëm ci mbirum Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam ak Firawna di laaj ba xam ndax lenn ci borom xam-xam yi ixtilaaf bi nga xam ne am na ci ñoom muy ak wuute ci ndax Firawna dañ koy jàppe ku faatuwaale ngëm koo xam ni ab jullit lañ koy jàppe maanaam ku gëm yàlla akub yonentam njëkk muy faatu ndax wax na baati seere yi doog a faatu ba tax lenn ci borom xam-xam yi ne kon mënatuñ koo jàppe ku gëmul jeneen wax ji it jëm ci ñeneen ñi ne déedéet te loolu mooy wax ji gën a ëpp doole Firawna mënuñu koo jàppe ku deewaale ngëm dañ koy jàppe kay ku deewaale ak weddi maanaam du ab jullit du ko gëm yàlla ba ni mu faatoo ñaari wax yooyu nag su amee ak wuute ngeen laaj ko ngeen laaj bu am solo ñu jëm ci tontu tem sunu xam diggante Seydina Muusa ak Firawna day histoire boo xam ni lu bari la ko alxuraan nettali ci téere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax daana wax ni Muusa de xaw naa jeexal sama téere bi ndax li tax mooy yonent bi yàlla ëpp lum nettali histoire am ci téere bii di alxuraanul karim te ñaar ya fu mu nettalee histoire am dana ca laawaale Firawna moom yi léegi nag ñaari wax yooyu moo ci ñëw ñu néew ci borom xam-xam yi ñoo doon jéem a saxal ngëmam di wane ne mun nu koo jàppe ku deewaaliwul ak ngëm ndax baat yi tax nu jàpp ne gëm nga baat yooyu wax na ko njëkk muy faatu te mooy seere ne yàlla te ndawam lim yónni ci kaw suuf ab yonentam la te loolu ñoom ñu ngi ko sukkandikoo ci aaya boobu yi nga junj mu nekk ca suuratu Yunus alayhi salaatu wasalaam sunu borom di nettali mujjug Firawna ak waa këram te mooy bin tartambalee Seydina Muusa ak ña ko gëm ci bëgg leen a faagaagal ñu dem ba sës ca géej ga suñ borom xaral leen géej gi fukki yoon ak ñaar jaare ko ci yatu Seydina Muusa wa idrib bi xasaakal bahra fan falaxa fa kaana kullu firxin kat tawdil xasiim wa aslafna zammal aaxirin wa anjaynaa Muusa wa man maxahu ajmahin thumma aqraqna al aaxirin googu alxuraan di nettali nga xam ne fukki giir ak ñaar la àndaloon moom Seydina Muusa giir gu ne suubu ci wenn yoon nu génn ndox mi bi nu génnee ndox mi rek Firawna ak waa këram suubu ca yoon ya suñ borom nee na nag foofa la leen labale xatta isaa adrakahul xaraxu qaala amantu annahu laa ilaha illa allasi amanat bihi bannu israil wa ana minal muslimin yàlla saxal ci alxuraan ni lab ga ba mu taxawee nag njëkk lab gay sutti Firawna wax na ciw làmminam ni man de bis ni tey gëm naa ni kenn rek kay buur boo xam ni moo yayoo jaamu moom rek ka yayoo wattandiku ay tereem jaamu ko di jariñ wattandiku ay tereem di jariñ defi tereem di lore kenn rek la te mooy buur bii nga xam ni moom la bannoo Israil a gëm bis ni tey man kenn laa ci waa bannoo Israil ci dëggal ni yàlla Muusaa yi ndawam ci kaw suuf loolu alxuraan saxal na ni wax na ko doog a faatu te loolu mooy tolloog laa ilaha illallah ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muusaa rasulallah mooy tolloog loolu donte waxul baatub laa ilaha illallah ba xam-xam yooyu dañ ni waaye indi na maxnaam mi ndax bi mu nee laa ilaha waxul ilaa allah waaye indi na maxnaam bi wane allah ndax kenn du buur ku dul buur bi waa bannoo Israil a gëm te buur bi waa bannoo Israil a gëm mooy allah ñu ne kon ashadu an laa ilaha illallah daal wa anna Muusaa rasulallah ne ko doo ko faatu te ko xase wax baati seere yooyu faatuwaale ko te alxuraan saxal ko mëneesu laa jàppeeti ku gëmul
ñoom foofu leen sukkandiku muy première sukkandikukaay ndax lislaam loo ci wax da nga indi say lay ñoom bii mooy lay win njëkk a joxe. baneen bi ñu ko dëgëralaate mooy bi Firawna waxee waxam ju réy jëw nu yàlla yi nettali ca suuratu Naba mooy ana rabbukumul axlaa maay seen borom bu màgg bi suñ borom dani loola mer naa ca ba dig naa ko ca ñaari duma yu métti muy fa aqdahu llaahu nakkaalal axirati wal ula dinaa ko ci duma yu njëkk duma ko ci duma yu mujj borom xam-xam ne nag firee ko ñaari firi am ca ñu ni dumay àddina la ak yu alaxira xuqubatu dunya wal axirati ña wax loola nag daa bokk ca ña ko def yéefar na dañ ne bu yàlla saxalee ne dana ko duma tey duma ko ëllëg day wane ne kon faatuwaale wut ak ngëm ndax mbugalum yàlla ëllëg ku yàlla seere ni faatuwaale nga ngëm mën nga caa mucc te wax dallaahi xaqan lu yàlla digge day am waaye ñi nga xam ni nag ñoom ñooy saxalu ngëmam laay indi lañ wax ca loola ñoom dañ ni baatub al ula ak al axira ni mën a firee tey ak ëllëg muy àddina ak al axira noonu la amee yeneen firi mën naa firi lu njëkk ak lu mujj ñu ni nag suñ boroom dafa wax ni dana ko dumaa ñaari waxam yii nga xam ne bee jiitu bi topp ci muy waxam ju njëkk jam ni woon maa lakum min ilahin xayri yéen banoo Israël xamaluma leen beneen buur bu dul man ak waxam ju mujj jii di ana rabbukumul ahla man mii maay seen borom bi gën a màgg diggante ñaari wax yooyu def na 40 ans maa lakum min ilahin xayri moo jiitu ana rabbukumul ahla Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma bokk na ci ñi wax ni ñaari wax yooyu seen distance def na 40 ans ndax Firawna daa yàgg ca nguur ga def na ca 400 ans ñeenti téeméeri at yàlla da koo jayoon sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun wa umli lahum inna kaydi matin ñu ni kon ñaari wax yooyu la yàlla ni dinaa ko duma ca ju njëkk ja dinaa ko duma ca ju mujj ja ñaari duma yépp nag mën naa nekk ci àddina te ñoom ña ngi ko firee rek diggante labal gaag nan ko labale mooy duma ya waaye nag ginnaaw loola nag nañ ko jàppee ku deewaale ci ngëm kon ñoom loolu mooy seenu lay waaye loolu nag daa tuxu ndax wax ji gën a wér te li ëpp ci borom xam-xam yi wax ko te mu gën a dëgër mooy Firawna mënuñu koo jàppe ab jullit ab yéefar lañ koy jàppe lu tax ñoom bi ñu indi seeni lay dalil yi ñu ci joxe dalil bi ci njëkk mooy dañoo jëli ñoom dalil bi njëkk indi te mooy ca jamonoy lab ga day wax na baati seere ya muy annahu laa ilaha illa allasi amanat bihi bannoo israil donte laa ilaha illa allah sax la bëggoon a wax Seydina Jibril la fil gémmin ga ba àggul ci allah ja mu waxe ko noonu yi ñëw na ci addis boo xam ne yonente bi nee na Seydina Jibril moo ko wax ñoom ñu ni leen loolu wax na ko waaye jamono jooja moo ko wax ak fam ko waxee wax ga dootul jariñ dootul konte ñu ne lu tax ñu sukkandikoo ñaari aaya alxuraan loo xam ne wax ja amatul njariñ foofa ban aaya la suuratu nisaa suñu borom dani walaysati tawbatu lilladina yaxmaluuna sayiaati xata isaa xadara ahadahumul mawtu xaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuuna wahum kuffaarun ulaika axtadna lahum xadaaban alima nee na tuub dootul amati njariñ ci boo demee ba jàkkaarloog dee dem ba dee agsi ci yow nga xam ne mënatootaa mucc nga ne naa tuub googee duutuñu ko nangu te duutul amati njariñ yàlla tëj na buntu tuub foofa ñu ne lu tax ñu ne jamono jooju tuuboo ngir bàkkaar ba wala rëccu la nga doon def wala yëg ne la nga doon def du ni wala jëmmi yàlla tax waaye ragal mbugal ma ca sa kanam ak ragal dee googee ca sa kanam ak xam ni kat caaxaan faaxe ak wéy na mbuus moo la tax di tuub waaye du rëccu tuub kon tuub ga wérut te loolu alxuraan na ko wax ñu ni kon moom nag tuubam nga wérut ndax alxuraan dani xataa isaa adrakahul xaraxu kon booba lab gi yegsi na kon tuubam googa foofu la dugg kon googa tuub duñ ko jàppe tuub muy lay wu wér beneen bi ki toppee ñu wax ne suñu boroom wax na faneen ci alxuraan ni amoon na ay gaay yoo xam ni ban demee ba mbugal agsi ci ñoom nga xam ne jàkkaarloo nañu ak mbugal mi falammaa ra'aw ba'sanaa qaaluu aamanna bi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yakku yanfa'uhum imaanuhum lammaa ra'aw ba'sanaa sunnatallahi allati qad xalat min ibaadihi wa xasira hunaalika al-kaafiruun qad xalat min ibaadihi nga xam ne foofu alxuraan dañu ñi dem ba jàkkaarloog seenu mbugal dem ba jàkkaarloog seeni duma yu jóge ci yàlla ñu daan ne noo ngi seere ni daal yàlla gëm nañ ko tuddut na ko bokkaale kenn nee na ñooña jamono jooja seen ngëm nga du leen jariñ dara te yàlla du ko konte ndax gëmunu ngir gëm dañoo gëm ngir ragal mbugal ma muy ñaari aay yoo xam ne bu ci nekk dal na Firawna foofu kon loolu daal di dëgër këng nag
beneen bi ki topp ñu ni suñu borom moo saxal ci suuratu Xaafir ba tey ni jëmmi Firawna ak ña àndoon ak moom te bokk ak moom pas-pas ba faatu ñoom yàlla moo ni dana leen duma ëllëg ca sawara ba saxal ko ba noppi wa xaqa bi aali Firawna suu alxasaab annaaru yuxraduuna alayha xudduwan wa xashiya wa yawma taqumu saaxa adxilu aala Firawna ashadda alxasaab kon yàlla saxal na seenu dugg sawara ñoom ba noppi muy Firawna ak ña ko gëmoon ci pas-pas ba mu nekkoon kon loola buñ ca yemoon nag day wane ni Firawna mënta doon ab jullit kon yéefar lañ koy jàppe waaye man Saaliwu mii nag damaa bokk ci ñi ànd ci ne Firawna du jullit ku déewaaliwul ngëm dañ koy jàppe lu tax nag ma jàpp ko du sax ak xam wala am njàng ndax man li ma xam bariwut waaye ki nga xam ne moo dul juum te du jaawale te du rët lu mu wax ni mu ko waxee ni la amee lu mu bind ni mu ko bind ni la amee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci loolu la ànd te làmbi lislaam nag moom saa yu ko Sëriñ Tuubaa agsee bay ba ku ne lem say gàgg xool foo jaar te xam ne làmb ja tas na man moom masalam diine mu Sëriñ Tuubaa xasa addu leneen lu ca waay wax daal du ma ko wedd waaye du ma ko jàpp sama tegtal leer na te mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa moom mii wax na wax ju dëggal ni Firawna moom faatuwaalewul ak ngëm loolaa tax man loo jooja wax laa jàpp loolu boo demee ci Majmuhatul Mubaaraka bi di nga xam ni seen laatum seen sang bi moo ko bind ci ndigalu Cheikh Abdoulaye Lahat moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yàlla na yàlla dolli ak wér seen laatum seen sang bu ak yàgg fi page 25 Sëriñ Tuubaa am na fa ay leeral yu mu doon leeral ci secret laa ilaha illallah ca biir leeral ba nag waxaale na ca lu tax nga xam ni Firawna moom faatuwaalewul ngëm mooy fi mu naan faxlam annahu laa ilaha illallah ni ngeen xam baatub laa ilaha illallah boobu alxuraan di wax naan faxlam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li danbika walil muminina wal muminat wallahu yaxlam mutaqallabakum wa maswaakum daane wa min asraari haasihi l kalimati l muxaddasati l musharrafa bokk na ci secret yi yàlla làq ci biir baatub laa ilaha illallah yi mu sellalal boppam teddalal ko boppam nee na bokk na ci secret yi laa ilaha illallah kawnu sawnuha minallaahi xanil ashkaari almudannasatil mutajannisa neen su Boroom dafa ñoŋal baatub laa ilaha illallah ba ñi nga xam ni ak sobe ci seeni xol ak seenu yaram daa taqook ñoom te mooy innamal musrikuuna najasun ak nee na muy yéefar yi ñuy bokkaale yàlla ñoom suñu Boroom dafa dox seen digganteeg seenu làmmiñ ñu mën a tudd baatub laa ilaha illallah buñ ko bëggoon a tudd sax di woote woo ak yàlla sax danañ jëfandikoo yeneen baat yu dul baatub laa ilaha illallah loolu nag bi mu ciy joxe exemple moom Sëriñ Tuubaa dani maa ngi leen di jox exemple ñaar ki mu njëkk a wax dani alam tara anna xadduwallaahi Firawna dani xanaa gisoo noonu bu yàlla ba Firawna te lii bi ko Sëriñ Tuubaa bind xam nga ne boobu Firawna faatu na te Sëriñ Tuubaa xadduwallaahi lu ko tudde noonu bu yàlla te bu ko Sëriñ Tuubaa jàpp woon ku gëm du ko wooyee noonu bu yàlla kon ci baat bi ko Sëriñ Tuubaa woowee rek ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa d'accord na Firawna yëfër la dani xoolal noonu bu yàlla ba keroog bi muy woote woo naan maa yàlla baatub laa ilaha illallah mi ngi fi waaye yàlla da koo ñoŋal ba mënu koo tudd ci làmmiñam fàtte na ko sax lu mu wax maa xalimtu lakum min ilahin xayri la wax ak anna rabbukumul ahla waaye mësta wax anna laa ilaha illallah mësu koo wax yaa ngi dégg kon Sëriñ Tuubaa saxal na foofu ne Firawna yëfër la moo tax mu tekki ne walam yaskuril lafsa tuddul baatub laa ilaha illallah ñaareel ba mu daal di jël misaal ci Namruud ma daje woon ak Sayyidina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam daane moom it xadduwallaahi noonu yàlla daane bi muy woote woo ak yàlla waxut laa ilaaha illallaah waaye dañuy ana uhyi wa umiit maay kiy dundale maay kiy reye te dundaleeg reye yàlla rek la ku ko woote woo da ngaa woote woo ak yàlla waaye baat yeneen la jëfandikoo yu dul laa ilaaha illallaah ci secret yi yàlla ñoŋale laa ilaaha illallaah ci la bokk. Sëriñ Tuubaa ne walam yusmaha man maala ila tasmiyatihi li nafsihi aw li xayrihi wa haata sirrun xajib sin bi wax na fa ni musunoo dégg te duñu dégg mukk kuy woote woo ak yàlla te doo yàlla nga jëfandikoo baatub laa ilaha illallah daan loolu nag ci secret yi yàlla ñoŋale laa ilaha illallah ci la bokk. kon foofu dafa Sëriñ Tuubaa jàngale kon mooy lan Firawna kon du ab jullit faatu wala wut ak njullit ba tey jii xaddu wallaahi la koy wooye muy noonu yàlla te alxuraan lu mu ñu waxoon xaddu wallaahi wa xadduwakum ñooña mooy ña nga xam ne ay yéefar lañu kon li wér te wóor mooy Firawna du ab jullit faatu wala wut ngëm wax jooju mooy li wér ci lislaam ci alxuraan ci hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaw lu ci dëng nun la lu ci jub baaxu sin bi ñoo ngi ko koy sant wallahu taala ahlam wasalaamu ala man itabal huda